salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani ala maahin maal absa wa safar. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyuwaat yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci sunu waxtaan wi di waajal màggal ci li nga xam ne moom la Serigne Touba woote muy màggal Touba te mooy sant yàlla. waxoon nañ leen li tax mu tànn sant ak lim si jublu ak alxuraan lim lu leeral ci cant ak aay yi nga xam ne ñoo ko doon firndeel. ba tey buñ delloo ci alxuraan am na ko suñu borom tabaaraka wa taala di wax ne wa inna rabbaka la zu fadlin ala nnaasi walakinna aktharahum la yashkurun. suñu borom nee na doomu aadama yi day yàlla nee na suñu borom yàlla dafa wax ne suñu borom day ku am ngëneel la ci doomu aadama yi. maanaam ngëneel li bokk na ci mooy gin koy mooy mu warloo ne mu mënoon leen a mbugal ci sensé te def ko loolu ci yërmandeem la bokk. maanaam nit di mooy yàlla du julli du def lu baax du génn asaka du def dara wala muy mooy yàlla guddeeg bëccëg suñ borom mën koo faj bàyyi ko suñ borom nee na loolu ci ngëneeli yàlla yi mu defal nit ñi la bokk. ba ca topp tamit mooy luñ ko mooy taxut mu xañ leen ak lekk taxut mu xañ leen naan bu ko neexoon téye tawam duutu tawati ba faw su ko neexoon téye am ndoxam kenn dootu naan dégg nga ndax suñu borom wax na ko ci maanaam qul araytum in asbaha maa'ukum xawran faman yaatikum bi maa'in mahiin suñu borom nee na bu ndox mi jékki-jékki woon niis dem ku leen koy indil kenn. naka noonu tamit yére yi ñuy sol moo ñu ko xéewale lal yi ñuy nekk ak climatiseur yeeg ventilo yeeg oto yeeg lépp suñu borom moo ñu ko defal ba noppi nag nee na ànd ak loolu lépp nag walaakinna aktharahum laa yashkuruun li ma leen defal ci xéewal tax na ñu bari ci ñoom duñ ma sant. kon nit dafa war di daggiwaat pas-pasam di nàmmaat am xelam di bàyyi xel ndax lépp loo am rek am na ku ko yàlla xañ te kookee ko yàlla xañ defut yàlla lu tax suñu borom xañ ko yow mi ngi ko defaloo lu tax mu def la ko. kon dangaa gënoo nit ñi gënoo leen a jàng gënoo leen a baax gënoo leen a sell lenn loo leen rawe ci àdduna wala ci àllaaxira amut te teewut suñu borom defal la ko xañ leen ko. kon lenn rek nga mën a def mooy nga yëkkati say loxo sant yàlla tabaaraka wa taala ci xéewal googu. kon suñu borom wax na loolu ba tey bokk na ci wa min rahmatihi ja'ala lakumul layla wan nahaara li taskunu fiihi wa li tabtaxu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. suñu borom nee na bokk na ci sama yërmaande defal gu ma leen defal guddi ak bëccëg. guddi dama leen koo defaral ngir ngeen ciy noppal di ci dallu seen yaram di ci féex ba noppi ànd ak sutura si nekk ci guddi. mu ne maa leen defalal bëccëg ngir ngeen xëy di dem di liggéey di wut lu ngeen dundale seen bopp ak seenu njaboot di lijjanti seeni mbir. nee na loolu lépp nag maa leen ko defal dégg nga wa la'allakum tashkurun ngir ngeen sant ma dong nag. maanaam li ma leen may ci guddeeg bëccëg ak li ma leen defal ci xeeti teraanga ak yépp lenn laa ci jublu mooy ndax ngeen sant ma. kon sant lu am doole la moo tax Sëriñ Tuubaa ba mu ñëwee loolu rek lay daal di jël daal di koy tànn. zurriyata man hamalnaa ma'a Nuux innahu kaana abdan shakuuran. Nuux yonent la waaye bokk na ci martaba yi gën a kawe yi am ci suñu borom mooy seeral gu ko suñu borom seeral ne innahu kaana abdan shakuuran. loolu ñu ko suñu borom wax bëriwul maanaam yàlla pour mu ne nit santaakoon la ñu néew a néew la koy citeel. kon fexe ba bokk ci ñi nga xam ne suñu borom da leen di boole ci jaamam ñi koy sant loolu lu am solo la. wa man araada al axirata wa saxa laha saxyaha wa huwa muminun fa ulaika kaana saxyuhum mashkuran. kon képp koo xam ne dangaa bëgg àlaxira ba noppi jëf-jëfi àlaxira suñ borom nee na say jëf dina nekk jëf jun sant. kon mooy day fekk jëf ja làmboo ak wu yiw ak sant yàlla tabaraka wa taala. ba tey suñ borom nee na huwa alladi yusayirukum fi lbarri walbaxri xata ida kuntum fi lfulki wa jarayna bihim bi riixin tayibatin wa farixu biha jaatha riixun aasif wa jaahum almawju min kulli makan wa dannu annahum uxiita bihim daxawu llaha muxlisina lahu ddin la in anjaytana min hadihi lanakunanna min ash-shakirin. ci misaal rek suñu borom nee na man maa leen ni wommat ci géej gi ak ci jéeri ji ci jéeri ji ak ci géej gi. bu dee ci jéeri ji man maa leen ni teg ci ay waruwaay muy oto yeeg tere yeeg dégg nga fas yeeg mbaam yeeg moto yeeg yépp suñu borom nee na man maa leen ko defal. nga xam ne huwa allazi yusayyirukum fil barri waaye tamit noonu laa leen di wommatee teg leen ci ay waruwaay fil barri wal baxri
nee na bu dee ci biir baxar mooy gaal yeeg bato yi nee na bu ngeen ci nekkee it kóolute gi ngeen cay am ak mbégte mi ngeen cay amee man suñ borom maa leen ko defal. ndax dafa mel ni lu ko léebu ne may dawal gaal gi ci ànd ak ngelaw lu neex loo xam ne day ñëw di upp wala ngelaw li gaal gi ci boppam ngelaw lee koy buux muy dem. moo tax mu ne wa jaray ne bi riixin tayyibatin wa farixu biha. léegi nag dafa mel ni nit ki bi mu nekkee ci digg géej nekk ci biir bato ngelaw lu neex di ñëw di upp ngelaw lu di buux bato bi muy dem ba mu yàgg nag suñ borom ne jaatha riixun aasif wa jaahumul mawju min kulli makaan. ñu jékki-jékki rek ngelaw lu am doole riddi ngelaw lu riddi daal di ñëw bi mu ñëwee boole ko bag yi jóg duus géej gi di jóg gaal gi naan nii di këriñ këriñ suñ borom nee na ñoom ñëpp ñu tiit wa zannu annahum uxiita bihim maanaam ñoom daal ñu ne tey moom duñ mucc ndax dee moom wër nañu ci côté yëpp. bu ko defee nag bu ñu nekkee ci situation yooyu nag daxawullaha muxlisiina lahu diin bu ko defee ku nekk nag daal di jàq jublu ci yàlla di ñaan daan na ko la in anjaytana min hadihi la nakunanna min ash-shakirin soo ñu musalee day bañ génn ci situation yi ñu nekk danañ la sant. suñ borom nee na falamma anjaahum idha hum yabquuna fi l ardi bi xayri alxaq yaa ayuha nnaasu innama baxyukum ala anfusikum mataaxul xayaati dunia summa ilayna marjixukum fa nunabbiukum bima kuntum taamaluun. buñ ca génnee yàlla nee na dañuy delluwaat ca lañ nekkoon ci fàtte ma ak moy ma ak ñàkk maa sant. loolu li nga ci déggee mooy nit ñaare balaa moo sant yàlla day nekk ci situation yu metti nekk ci feebar bu metti feebar boo xam ne xaalis bare ko ci war a fekk wala boppam bi metti wala bëñam wala tànkam wala loxoom wala mu nekk ci ay jafe-jafe wala dégg nga situation yu metti rek da ngay gis ne xolam ak xelam day dellu ci yàlla muy wax ne su ma génnee bu ma yàlla génnee musale day ba ma génn ci li du ma ci delluwaat waaye suñ borom nee na buñ ca génnee dañ may fàttewaat moyaat ma continuer ci lañ nekkoon. moo tax nit jamono bi nga wétliku ak bi nga wéetee jamono bi nga xamee ne dafa neex ak dafa naqar dangaa war a taqoo ak cant waaye am na ci ñoo xam ne balaa seen xel dem ci yàlla rek dañoo nekk ci ay jafe-jafe nga nekk ci digg géej gi di waaj a lab ak nga nekk ci sa kaw lal nga war a yemale ci sa borom tabaraka wa taala ci cant ko ak yëg ko ci sa xol ak fàttaliku ko nit noonu la war di doxe ci waxtu yu nekk waaye wóoroo di doxe rek ne boo nekkee ci jafe-jafe rek la sa xel di dem ci yàlla boo nekkee ci mbégte ak bànneex nag sa xel di dem ci yàlla loolu bokkut ci jikkoy jullit. suñu borom nee na nag bew gi ngeen bew ak tooñ gi ngeen tooñ seen bopp lépp ci yéen lay doll waaye yàlla moom lenn lu koy lor amut te yéen ñëpp dinaa leen delloosi fii ci man. kon wa ma zannu allazina yaftaruna ala llahi alkadiba yawma alqiyama inna allaha la zu fadlin ala nnaasi walakinna aktharahum la yashkurun. nekk ci àdduna lu la neex di def lu bon gëmoo yàlla wala fonkoo sa diine ba yowmal xiyaam nga bëgg yaakaar ne suñ borom da lay yërëm loolu bokk na ci ndof. suñ borom nee na ñu ëpp ci nit ñi daal man lan moo dox seen diggante ak sant ma lu ma jaaxal. innal insaana li rabbihi lakanuut. suñ borom nee na nit ku mën a weddi teraanga la ku mën a weddi njëkk la li ma ko defal suñ borom may na la xéewalu gis. am na ñoo xam ne dañoo gumba mënuñoo gis am na ñoo xam ne mësuñoo gis aslan ba ñu juddoo ba tey mësuñoo xool te teewul ñoo ngi dund. am na ñoo xam ne daanañ xool ba mu yàgg mu xañ leen ak gis mënatuñoo gis. am na ci ñoo xam ne ñoo ngi gis waaye seeni bët ay meeb la ñii fere nañ ci xaalis bu bari ñii duñ jóg ci hôpital yi. yow suñ borom defal na la bët boo xam ne loo xool gis ko lum la sori sori ak lum la jege jege dara méttiwu la wànnan rek bu la dalee nga xam ne yàlla ay kenn te bu ko neexoon taqale la ak moom te def ko. ba ci topp mooy xéewalug nopp am na ci ñoo xam ne duñ dégg am na ci ñoo xam ne daanañ dégg ba mu yàgg mu xañ leen ko am na ci ñoo xam ne mënuñoo wax yow suñ borom may na la nga nekk koo xam ne yaa ngi wax. am na ci ñoo xam ne duñ lekk dara ba mu saf leen yow yaa ngi lekk dara mu di la saf. am na ci ñoo xam ne amuñuy loxo yow am ngay loxo. am na ci ñoo xam ne amuñuy tànk yow am ngay tànk. yow am na ci ñoo xam ne mënuñoo déplacé wu yow yaa ngi déplacé wu. am na ci ñoo xam ne faatu nañ yow yaa ngi dund. am na ci ñu yàlla xañ yow mi ngi lay jox. am na ci ñu teg ay nattu ak feebar yow tëggalu ko moo tax suñu borom ne maanaam wa in taxuddu nixmatallahi la tuxsuha yàlla nee na li ma leen defal ci xéewal bu ngeen mënoo leen ko wàññi. léegi kon nag yëpp yàlla defal na la ko te defaloo ko lu war a tax mu defal la ko léegi lan moo war sa diggante ak sa borom mooy nga sant ko mooy alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla ci lim la defal lépp te am na ñu ko xañ te ñooñu gënoo leen. doomu aadama day delloo si xelam tey xalaat ci ñim tane bañ a xalaat ci ñi ko tane
kon ñu yamani foofu ñoo ngi leen di nuyu tey jéggalu bu baax a baax yal nañu yàlla boole defal tawfiq assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. salaatu lazi fi kulli saarin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar